di dikkaat ak yéen ci li nga xamante ni moo di guddi ñeenteel ga rakkaa yi ku ko julli ak tamit ngëneel yi sa nekk ak tamit secret yi sa nekk ak tamit la sa yàlla yi defal. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a siiwul seen Mounawir TV. tey nag doom comme ni leen ko waxee si intro bi rek waaye nag bëgg ñu bàyyi nga leen di yaatal fekk da nga am benn seen bi abonné ko ñu ngi lay ñaan abonné activé ko notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ñi ko yëpp bu fàtte tamit aimé vidéo bi ndax tam li am solo la bu fekkee bëgg nga xam ne mooy faratay koor sunnay koor dafa nañ ko ci seet bi bi boobaa léegi yaakaar naa daaw lañ ko ci defoon yaakaar naa mi yaa ngi ko defal si suufu description bu ko defee ko aajo woo rek naa dem seetaan waaw tey nga dama dikk di leen leeralaat rek secret yi nga xam ne moo la xoru si biir guddi ñeenteel yi nga xamante ne ko def yàlla la nga ciy defal ak la nga ciy fay la ca nekk mu ne guddi ñeenteel ku ci julli ñeent rakka bu ci nekk faatiha ginnaaw faatiha nga jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon mu ne ku ko def def na ko bindal tiyaaba yi jaamu yàlla junni nit jaamu yàlla yàlla dana ko bindal tiyaaba tool noonu te def na ko jéggal bàkkaaram yëpp balaa moo jigee xam ko doon defee. waaw mu ne guddi ñeenteel gi loolu ñu wax moom lañ ciy julli ñeent rakka bu ci nekk ginnaaw faatiha nga jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon mu ne def na la bindal yàlla dana la bindal mu ne yàlla dana la bindal ay tiyaaba yu toll ne junni nit ñoo xam ne jaamu yàlla te yàlla nangul leen seeni jaamu te jaamu yooyu lépp lu xamante ne xeet jaamu yàlla ay dugal nga aju màkka jox asaka julli woor sàkku sarax loolu yëpp rek ci loo xamante lépp lu baax la rek dugal na ci ñoo xamante ne junni nit ñu ko def ba yàlla nangul leen seeni jaamu dana la fay yool bu toll noonu comme la leen di fay te ba noppi dana la jéggal say bàkkaar balaa ngaa jóge fa nga toogoon kon nag julli ci lu am solo la képp nga mënta naafila kaamil féebu la nga jàpp ci bu baax a baax jëm koo julli te lii kat lu yomb loolu la ndax ñeent rakka kat ñaari sëlmu kese la kon tamit ñu jégalu waale leen comme démb vidéo bi ñu yéex a dugal xam naa tey sax moom dina xaw a yéex a dugaat dina am benn problème bu tuuti rek ci wàllum connexion bi moo tax waaw ñu ngi tuub baax buñ sañoon rek chaque bu naafile yi moom chaque 11h rek wala boog chaque 2h rek mu daal di dugg waaw buñ sañoon chaque 2h rek maa ngi dugg wala chaque 11h bu dee wàllum histoire ñu dugal moom chaque 22h55 bu sañoon dugg démb moom dañ ko war a gaar ndax wàllum amul jafe-jafe connexion moo tax mu ñu ko mën a dugal sama leeralaale balaa ñoo dem li nga xamante ni moo di waxtu xëdd yi ak waxtu dog waaw mu ne ñun ñu nekkee Jurbel ñu war a dog ci waxtu 17h daa waxoon naa la sa vidéo bi 17h20 képp koo xamante ni yaa ngi féete penku su boobaa yow da ngay wàññi kon 19h19 ngay dog képp koo xamante ni yaa ngi féete Jurbel soow mooy comme côté Dakar bu fekkee ne mat na 30 kilomètres yi da ngay teg benn minute bu fekkoon diggante Dakar rek Jurbel benn 30 kilomètres rek moom moo li dox suñu diggante ëpp na benn 30 kilomètres kon su boobaa su fekkee 30 kilomètres rek la ëpp yem te sek kon su boobaa waa Dakar dañuy teg benn minute kon ñoom 21 la ñu dog képp ku ñu féete côté Saloum ñoom donc képp ku ñu côté Saloum 100 kilomètres yu ne da ngay dolli benn minute mu ne képp ku ñu féete tamit bët gànnaar 100 kilomètres yi ne da ngay dolli 100 kilomètres yi ne da ngay wàññi benn minute ku féete Jurbel ku nekk Jurbel Jurbel gi ñu ne képp ku féete penku da ngay wàññi benn minute bët gànnaar tamit képp 30 kilomètres yu ne da ngay wàññi benn minute képp ku ñu féete côté gànnaar tamit 100 kilomètres yi da ngay wàññi benn minute képp ku ñu féete Saloum bu ne 30 kilomètres yi ne 100 kilomètres yi ne bokk da ngay yokk benn minute képp ku ñu féete côté Dakar muy sow 30 kilomètres yi ne da ngay wàññi benn minute wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax te tugaat bu baax a baax te lépp lu ñu ci diggante ay njëriñ rek képp ku ko def yàlla na la ko yàlla defal yàlla ñu ko yàlla defal ci saayir ak ci baatin jërë ngeen jëf ba subaa jàmm incha allahu rabbi